xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo yi nga xam ne yéen a ngi ñuy suivre jamono bi nga xam ne ñu ngi fii nga xam ne moom mooy diwaanu Taïf ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy Diop Taïf nekk coordonnateur Pastef Taïf ñu fas yéene waxtaan ak moom ci ay question yu am solo jëmale ko ci wàllum actualité waaye tamit xew-xew bi nga xam ne xew na fii nga xam ne moom mooy commune am di commune bu Taïf ci dëkk bi nga xam ne moom mooy dëkk bu ñuy wax Cissé am ay machines yoo xam ne benn leader yi nga xam ne nekk nañ ci commune bi joxe woon na ko foofu mujj mu nanguwaat ko loolu tamit bëgg nañ ci am position moom Diop Taïf dañ koy bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci biir waxtaan bi bisimilah Diop. waaw maa ngi nuyu di la ziar di la jaajëfal bu baax a baax di nuyu mbokki internet yoo xam ne ñu ngi ñuy seetaan IYAT TV ak 7 info info 7 suma juumul. Buzz 221 waaw Buzz 221 aussi. maa ngi leen ziar bu baax di leen jaajëfal di leen masaw ci déplacement bi ngeen def. jóge ba Touba ñëw fii fekk suñu Taïf. lii nag ça nous fera un grand plaisir même parce que vraiment li ngeen def moom bon ñun moo amul lu dul Taïf. kon su ngeen defee déplacement ñëw rek dañ ciy sant yàlla bu baax a baax xam nañ ne aussi yéen rek ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax. di leen di jaajëfal si liggéey bi ngeen liggéey parce que politique gu département de Mbacké yombul parce que suñu ñëw mooy département bi ëpp wala bi gën a mag ci Sénégal. yéen ngeen couvrir ko médiatiquement durant presque 21 jours te amul benn faay ñëpp apprécier liggéey bi ngeen def kon yéen dañ leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di leen ñaanal nag lii ngeen yëngu yàlla na ngeen ci gis ak tawféex yàlla ngeen gis ak yokkute ko. jërëjëf Diop ni ma ko waxee léegi question d'actualité ci lañ bëgg a ñëw liñ ciy jiital mooy département de Mbacké dem nañ ci ay vote liste bi nga xam ne muy liste bi nga bokk mi coalition Pastef gañ ko largement boo ñu doon ñëwal tey ci liggéey yi nga xam ne amal ngeen ko fi ba waral cette victoire écrasante ngeen mën koo am fii ci département de Mbacké mu nekk 16 communes yoo xam ne benn ngeen ci ñàkk muy commune bu Kayal lan mooy ci sa impression. tout d'abord dañuy sant bu baax a baax a baax les militants et les sympathisants de Pastef parce que yombul woon ci d'abord sélection bi parce que ku wax sélection da nga wax ne dañuy mais choisir boobu dana am ñuy éliminer presque 160 candidats lañ woon wala 160 candidats à la candidature lañ woon ñu war cee tànn 10 personnes 10 yi 5 yi ñooy dem titulaire 5 yi dem suppléant yàlla def ñu tànn ñu bokk suppléant yi gisoo ci benn sortie médiatique boo xam ne nii wax dëgg yàlla dañoo contester choix bi Ousmane Sonko def parce que ñun suñu parti dafa am discipline mooy ñun bi ñu ñëwee choix dañ ñoo bàyyi lépp Ousmane Sonko ne ko sa cëggu gu la tànnal yow loo wax noonu la loo def noonu la sa xalaat la ñuy déglu bi mu ko defee aussi mooy kilifa gi mu doon ñu nangul ko bi mu ko defee ñu nangul ko aussi ànd ak moom battre campagne boobu ñu battre campagne it dañ ko def si avec des moyens faibles parce que parti au pouvoir ni ñu ko xamee mooy génne ay millions wala génneelu ay milliards commune bu nekk nga jox ko 5 millions 6 millions tel n'est pas la réalité ñun dañ ne niñ politique bi ñuy opposition incha allah bi noonu la ñu fas yéene continuer bi ñu yore pouvoir bi mooy c'est-à-dire alalu askan wi dañ koy bàyyi ak waa askan wi léegi nag ñun suñu alal moom la ñuy def si politique mooy dañuy finance suñu campagne loolu lañ tàmbal Sénégal nag loolu lañ def mu méttoo lool en tant que coordinateur parce que lu parti bi deful it yow yaa koy jéem a def yaa koy jéem a lijjanti say pexe say relation kon nag ci loolu la ñu profité sargal waa Pastef Taïf mais sargal aussi la coordination départementale coordinateur yëpp l'ensemble des 16 communes ñu ngi leen sant gis nañ seen taxawaay mais élection yi dafa am benn satisfaction bu ci nekk mooy dañoo def loo xam ne nii mës a am ci taarixu histoire politique du département c'est-à-dire score bi ñu am ci législative mës a am kon loolu nag dañ koy santé d'abord la tête de liste Serigne Cheikh Thioro honorable député gis nañ taxawaayam lépp lu parti bi joxe doyul moom dana ko dolli ci alalam loolu nag dañ ciy sant bu baax a baax mais aussi di ñaanal nag ñi xam ne nii seen bakkan da cee des mooy Modou Tall ak Serigne Mbacké Thiam ñu nekk suñu ay xarit nekk suñu ay nawle jaamu yàlla rek moo taxoon nag ñu doon def mooy liggéeyal seen réew kon nag damaa jàpp ne ñoom ay martyr lañ ay jaxaat lañ doon def kon di leen ñaanal yàlla yaa ko seen leer taxa seen barke mais aussi képp ku ci blessé aussi ñu ñaanal nga jóg si jàmm ak salaam fekk suñu wax si liggéey bi mais daal di la wax ne la yombul mais dañ ciy sant yàlla parce que espoir bi ma la wax parce que taxawaay buñ si am la élection présidentielle yaa naa 10 jours nañ campagne 10 jours yëpp dem nañ ci 16 communes yëpp suñu Cheikh Thioro Mbacké dem na fa ñu ñëw encore ci élection législative yi 21 jours
toog nañ 5 jours yoo xam ne campagne yi. parce que bi drame bi amee vraiment toog nañ presque 4 jours yoo xam ne defuñ benn activité politique. même commune yëpp defuñ benn activité politique mais malgré ça def nañ li ñu war a def mooy ñun lépp loo xam ne nii massification la lépp loo xam ne nii maanaam fu ñu war a dem la wala lu ñu war a wax wala lu ñu war a jëf ñun def nañ ko kon ñun wàccoon nañ ak président Ousmane Sonko. lépp lu ñu war la moom la def nañ ko. bi mu nee Diomaye bi mu joxañee Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ ko jox 54%. département Mbacké jox ko 9%. 9% soo ko dindi woon deuxième tour lay dem bi mu ñëwee daan ne man maa soxla defar nañ ko loo xam ne defuñu ko kam joxañoon c'est-à-dire taux de participation bi ak escole bi am fii mosu ko am ci département bi gëm naa ne sax département Mbacké mooy jël premier ci département yëpp. kon loolu nag ab taxawaay ab sant yàlla la mais aussi kon nañ xoolaan nag département bi c'est-à-dire poids électoral bi mu am nañ ko jox cëram. loolu dama ci occasion ñu gestuñu bu baax a baax parce que man mii di wax ak yow ñun liñ ci frais mënu ma la ko wax te pourtant suñu parti bi li mu ñuy jox doo parti bi li mu ñuy jox suñu la ko waxoon doo ko gëm te ñun liñ ci frais futur su ma la ko waxoon mënoo ko gëm te loolu lépp ab lijjanti la kon nañ gestu bu baax a baax département de Mbacké mais aussi les coordonnateurs ñu responsabiliser. bëgg a dëggal li ñenn ñi nga xam ne ñu ngi koy wax ne département de Mbacké mënul nekk département bi ëpp ñu fi yeewoo ba pare jamono bu nekk ñu leen di fàtte ci ginnaaw ñu dégg sëñ Cheikh Thioro tamit mu wax ba wax ne ak mujjeelu candidature am wala ak mujjeelu dem ci askan bi muy laaj seen kàddu mën na ne dootu ko defati lu dul département de Mbacké dafa gis boppam ci état bi ndax position boobu yéen tamit moom ngeen am. mais position la ñu am parce que xam nga nee naa la Ousmane Sonko dafa wax ne après les législatives dana am ñu bari dañuy dem retraite. gis nga fu mu toll nii nous sommes la génération montante c'est-à-dire bon ñun dañu am benn vision boo xam ne nii bokkut ak ñeneen ñi muy les politiques classiques liñ xamoon nax askan wi fenn askan wi lekk seen xaalis suñu leen soxlaa ci campagne politique ñu ñëw nax leen jox na ay saako ceeb jox na ay 2000 jox na ay tiset jox na ay cap ñun loolu dañoo innover l'espace politique wax askan wi ne leen ñun dañoo indi jubanti jot na lu ñëpp bokk ñëpp ñu jot na lu ñëpp bokk ñëpp ñu jot na lu ñëpp moom ñëpp bokk ci ñëpp jot si loolu yi nag dafa nekk ay valeurs yoo xam ne warut a nekk ay slogan c'est-à-dire ay wax mais dafa war a ñëw si jëf c'est-à-dire politique soo koy def sa askan moo tax gis nañ ñi doon politique ñëpp ñiy jaar ci histoire politique du département ñoom ñëpp dañ naan lijjanti seen bopp seen soxna seen njaboot seen i doom ñoom loolu lañ xamoon daawuñ jaar sa département bi lu dul politique ñun nag ku ci mel ni si Cheikh Thioro wax dëgg yàlla ku ko xam ko Touba ku xam ko ci département bi lépp lu xew mi ngi ci côté du peuple soo xoolee inondation yi gis nga danaan xuus ci ndox mi yéen naa ànd ak moom di ko couvrir màggal gi yàlla xam ne man ñi doon séddale denrée ci laa bokk maanaam sañcaan la mu fa yóbbu ci ceeb la mu fa yóbbu ci ndox la mu fa yóbbu ci boisson denrée de premier ministre billaay wallaahi mosuma koo gis lépp luñ ko indil amul leen lu fanaan këram lépp ñun ñoo ko doon séddale lépp sañcaan la ko yóbbu ak yeneen man mi nekk en tant que coordinateur man li ma parti bi jox ci campagne bi Serigne Cheikh Thioro jox na ma double bi kon loolu ab taxawaay la boo xam ne nii wax dëgg yàlla jot na nag département Mbacké gis seen bopp keroog dafa wax lu am solo stade bi président Ousmane Sonko toogee mu ne ko li ma lay bëgg xam nga koo bëgg ba tuddee ko doom loolu yombul Ousmane Sonko Mbacké yaakaar naa benn la Serigne Cheikh Thioro moo ko def loolu ab cër la ab cofeel la mu am ci moom te gëm naa ne valeur ancestrale yi Ousmane Sonko am ba nit ñi di ko tuddee presque ay mille turandoo damaa gëm ne yaakaar googu mu ëpp mais Serigne Cheikh Thioro dana ko li ma lay bëgg département Mbacké moom la gënal man mii ci boom bi mu ñëwee ci meeting de clôture bi Taïf wax naa ko nee naa ko li ma lay bëgg population Taïf moom la gënal mais léegi est-ce que nag population Taïf wala population départementale bi dañuy continuer rek ñu leen di délaissé parce que 12 ans Macky Sall 12 ans de malheur la département Mbacké mooy le parent pauvre du régime Macky Sall mais est-ce que ñun fekkee levée de fonds ñun kenn duñu ëppale fekkee xeex ñun li ci dugg kaso détenu politique yi li ci département bi enregistré amul benn département bu ko enregistré fekkee faatu ñi ci suul Touba kenn mënu la ko wax kon nag jot na kon wax dëgg yàlla département Mbacké gis seen bopp Serigne Cheikh Thioro su waxtoon loolu man ma bàyyi ko wala su amul doon taxawaay boobu ma seetlu ma ne kii kat moo gars yi ñoo fi yem rek ñi fi nekkoon ñoo fi yem taxawaay boobu la ñuy xaar ci moom leadership boobu loolu la war a incarner parce que nag quoi composé ay jeunes lañ mais ñun ay ndaw lañ mais nag te ñu bëgg lu baax ñun département bi suñu sañoon bépp dëkk bu ñu dem dañ fay fekk ndox mu doy dañ fay fekk courant bu doy dañ fay fekk piste rurale bu baax ñun loolu lañ gëm dañ fay fekk emploi des jeunes dañ fay fekk financement des femmes l'autonomisation des femmes mais loolu moo tax ñuy politique man Taïf gii ma gis ni mais politique sociale la ma nit ñi xamee man avant en dehors de Ousmane Sonko sax man dama naan dox ci affaire volet social yàgg nga fay ñëw di ma couvrir ci ay dong daara ñu toggal ay añ di leen toggal ay ndog di leen ko yóbbul ay yére ñu séddale ay saabu et di ko yóbbu dong daal te boobu dugguñu Ousmane Sonko di politique mais kon nag ñun biñu demee ba dugg ci politique bi dañ ci am yaakaar ne
l'état central li muy séddalee li xam ne daan séddale su ko séddalee daawul agsi le bas peuple ñun ñu ne kat dañu war a dugg ci politique bi war a def lan mooy corriger loolu c'est-à-dire lépp loo xam ne dañ koy séddale askanu Sénégal moom ko département Mbacké gis si boppam gis si wàllam parce que nag mënuñu am département xam ne ñu ne mooy département bi gën a peuplé mënuñu am département xam ne ñu ne événement religieux bi gën a mag bi gën a siiw bi xam ne li muy eggoor si économique benn département amu ko muy màggal Touba fii ñaata màggal ñoo fi am mais soo xoolee ginaar dañ koy jéggaani événement dàll dañ koy jéggaani lépp loo xam ne dans de prémices lépp Dakar dañ koy jëlee indi ko population bi consommé ko mais pourquoi pas mënuñ fay def ay usine de transformation ñu def ci benn zone industrielle président Ousmane Sonko nee na léegi auto armée yi nga xam ne nii moom la état bi daan jënd bitim réew léegi dañ koy installé fii ñu monté ko fii léegi dana générer emploi mais loolu la ñuy xaar ci état central xaaruñ ci leen ñun loolu moo tax ñu politique man sonn gi may sonn yëpp man population tey moo tax may sonn su fekkoon samay soxlay bopp rek yàlla xam ne lim naan lijjanti ab liggéey bu baax lijjanti samay soxna ak samay tout tànk fu ñuy nekk ma délaissé la bas peuple ma délaissé la population tey mais loolu naan la loolu trahison la tudd c'est-à-dire yow da ngaa woo askan wi ñu wuy si la pare nga war leen te loolu moo daan xew léegi nag population bi yaakaar gi ñu am si ñun affection bi ñu am si ñun gis nga bërki de mboolu mi génn fii ñuy fête victoire bi élection présidentielle yi kasaalika ma xool les gens qui tournent autour de moi ñëpp ay jeunes lañ amul benn kawar gu weex ku ñu am ñoom ñëpp kawar gu ñuul lañu am te jeunesse boobu ñu ëpp ci ñi bëgg Pastef les sympathisants de Ousmane Sonko amuñ carte bu ñu voté ñi ci ëpp mënuñoo voté te pourtant bi ñuy célébrer victoire bi ñoom ñëpp ñoo génnoon kon yaakaar googu nag wax dëgg yàlla waruñ ko tas yaakaar googu nag mooy saw askan suñ gestoo laaj la parce que politique yàggul gis nga sooy xew politique da ngay xew léegi mën naa yaata sa laak 5 ans soo xooloon ñi fi nekkoon doon politique téye la politique départementale de Mbacké tey am nañu tey seen bilan la ñuy laaj lan lañ defal département bi ñun nag loolu d'ici 5 ans d'ici 10 ans danañ toog ñu laaj lan lañ def loolu yi tax nag ñun. la population de taille. population lañu boo xam ne. ñu fi nekk ak bien vrai que maire bi ñëw na fekk si leen mais tamit amoon ngeen fi adversaire boo xam ne adversaire bu mat adversaire la mu Serigne Fallou Mbacké conseil départemental président conseil départemental moom tamit ak ko gis ak posture am xam ne kilifa la fii en dehors de politique. kooku tamit lan ngeen def ak moom bu waral victoire bi nga xam ne am ngeen ko fii ci ku mel ni Serigne Fallou ndax du maire bi ñëw moo leen yokk doole tamit ci côté boobu. non ñun mooy li ma la wax nee naa la ñun avant ñu dugg ci politique dañoo nekkoon des acteurs de développement c'est-à-dire day def ay activités sociales. di ko jaamoo yàlla di ko jàppale Serigne Mbacké Soxna Lo ci dëkkam bi mooy li ma la wax dama ne ñun Taïf la ñuy mettre en exergue intérêt Taïf la ñuy mettre dans les devants te lépp loo xam ne nii rek. lépp loo xam ne nii taxawaay boobu rek da koo laaj dañ koy jox sacrifice wala doon soit boobu moo ñu jar ñu dem ba dugg kaso gis nga ñett yoon yi ma dugg kaso signé MD yëpp man population tey moo tax ma dugg kaso président Ousmane Sonko dafa waxoon ne seen kaso bi dana ute kaso yi ngeen dugg te su ngeen génnee ngeen koy xam képp ku duggoon kaso dañ leen ñee kare bu may jógee Dakar di ñëw fii population tey génn di ma accueillir ay mag góor jigéen ñëpp di jooy di ma tatangal te ku génn kaso dañ ko defal man nekk premier détenu politique boo xam da ngaa génn ñu célébrer sa sortie loolu yi sax population loolu la ñu xaar suñu gis na sama waxi démb mooy sama waxi tey ki fi nekkoon rapport OFNAC épingle ko ki fi nekkoon ma naan ko sàcceeg ba ñu agressé sama ñaari yoon fii publiquement population tey xam loolu yow nga xam nga loolu baax a baax yaa tudd tur gis na suñu non baan ma la waaw may wala gis na suñu doxalin boobu ak position yi ñu am ba askan tey àndoon na ñun def ay sacrifice énorme ñu jox leen xaalis dig leen lu ne ñu bàyyi ñooñu ànd ak ñun ànd ak Ousmane Sonko fii nee naa la législative bi la fi Ousmane Sonko gëj a ñàkk élection Taïf ñetti élection jaar na Ousmane Sonko 2022 Ousmane Sonko mun ñàkkatu fi élection loolu yéen ab liggéey la boo xam ne nii ñun képp ku ñu fi fekk lañ ñu fekkee ak lañ ñu xamee ca ñuy fekkee soo ñuy bàyyi ci loolu nga ñu bàyyee parce que moom dama lay wax la door a soit pour la partie bi ñëw nag yokk na leen doole nangul loolu tamit waaw déggoo li mu wax dama ne ñun nee naa la waxoon naa la ko Fallou bi ñu jógee ci élection présidentielle wala bi ñu jógee ci élection législative 2022 nee naa la Taïf Pastef dootu fi ñàkk élection Ousmane Sonko dootul bëgg population tey wan ko ginnaaw loolu moom moo am wax naa la ko yàgg naa la ko wax te loolu incha allah dañoo nekk ci benn force boo xam ne nii duñ amul ay recul mais en avant rek la ñu jëm parce que nee naa la population bi ñoo jox làmmiñ jox bopp jox nopp Ousmane Sonko te ñi gën a bëgg Ousmane Sonko ci dëkk bi non votant lañ leen defal ñi gën a bëgg Ousmane Sonko ci dëkk bi war a woote Ousmane Sonko amuñ carte électeur gis nga président Diomaye waxoon na lu leer nee na 800 000 jeunes moyen de 35 ans la Macky Sall génnee ci fichier bi te pourtant 800 000 jeunes yooyu au niveau national mais Taïf am na ci wàll
te ñooñu suñu amoon carte ce qui est sur 7000 la ñu wooteel. kon loolu ma lay wax par A ou B parce que bërgu ci mbartal la puus mu dem président Ousmane Sonko wax na leen ko bi mu nuy recevoir ñoom maire yëpp wax na leen ko nee na leen man fekkoon damay ut doole avant may di suma liste laa leen recevoir. mais damaa jël sama responsable ne parti Pastef laay demee sama bannière laay demee parti donc dafa ay liste ba pare doon leen recevoir bi ñu leen recevoir nee leen digguma leen parce que digguma leen dara doon recevoir pour la patrie la képp ko xam ne loxoom taq na doo ànd ak man. parce que man dama porté sama parce que loolu moo am Ousmane Sonko bu fekkee ne gis nañ maire yi nekk yi ci ëpp yi nekk ci département de Mbacké Ousmane Sonko recevoir leen mën a taxawaat publiquement ci Mbacké bi ne wóowuma kenn loolu tamit nan lañ ko mën a layalee tamit. waaw xam nga ñoom dafa am si ñoom ay politiciens lañ c'est-à-dire ñoom bi ñu demee bi ñu leen recevoir rek li ñu njëkk a génn wax askan wi mooy manipuler la masse c'est-à-dire wax ne ni Ousmane Sonko moo ñu soxla wax naa la raison yi xam ne nii am na te Ousmane Sonko leeral na ko li ci Ayib Daffé wax Amadou Ba wax ci Cheikh Thioro wax ci Ousmane Sonko wax ci yaakaar naa mënu ma ci wax lu gën a leer noonu c'est-à-dire ñun nee naa la ñun bëri ko ci mbattal lañ puus mu dem élection yi nag dama am ñoo xam ne daw làq lañ woon c'est-à-dire défaite lañ doon bañee seen bopp gàcce lañ doon bañee seen bopp ñooy nañ ñëw raw fii loolu moo am c'est la réalité nee naa la ku xelu ñëw wala xelu ñëw rek. nit ki boo ko soxlawul nag waroo koo recevoir tamit. waaw xam nga président Ousmane Sonko aussi c'est un politicien aussi nag chef de parti la. waaw te fekkee benn xob sax bu yokk ci moom mais loolu dañ koy sant yàlla mais waxul ne ñoom dañuy ñëw Pastef de ba léegi Ousmane Sonko waxul ne ñëw leen Pastef jël leen carte parce que borom parti moom nee na moom jaayatul ay carte te képp kuy bëgg carte coordination moo la jaay carte. te borom parti moom 2024 la ne arrêté naa jaayam carte. parti moom jaayatuñ carte. kon loolu moo wax dëgg ay détails c'est-à-dire ñëw naa parce que bokk naa parce que loolu boolewul ci parce que dafa am ay règles ak ay normes mais en tout cas li ma lay wax mooy ñun du ma gaarawaale kenn nit it taxul may politique Ousmane Sonko bi mu ñëwee fi 2022 da ne réew day weesu ay jëmm réew day weesu ay nit. ñun xeexuñ kenn wala amuñ benn règlement de compte ak qui que ce soit ñun intérêt Taïf lañ mettre dans les devants te képp ku ñu mën a tàggale wala képp ku ñu mën a. wala képp ko xam ne da ngay corrompre l'intérêt des Taïfois ma jàmbaarloo yow loolu moom dama koy wax fii loolu moo nekk sama taxawaay démb moo nekk sama taxawaay tey Taïf liñ fi war a lijjanti bari na ci mauvaise gestion bi xam ne daan nañ ko def durant 3 ans maa ngi koy critiqué loolu dañ ciy continuer mbuum moom la ñuy solaat suñ installé assemblée nationale mbuum moom la ñuy jël solaat ko c'est-à-dire gis nga lii nekk suñu ginnaaw di poste de santé bi ay magu yi mauvaise gestion moo fi nekk ay scandale yu dul jeex moo fi nekk loolu lii nag kiñ dénk dañ koo war laaj nag benn compte boo xam da ko war a rendre askan leeral askan parce que li fi nekk yéeme na trop. na ma leen xaar Diop Taïf un jour mu taxaw laaj mairie Taïf. waaw xam nga nag ñun parti bi ñu nekk dafa am dañ ko structuré dafa am nu muy doxee c'est-à-dire amul kenn ci ñun nga nekk ab coordonnateur ak cër boo mën a am ci parti bi nga génn ànd ak say moromu nawle diisoo ak say moromu nawle laajoo seen xalaat xëy rek damay nekk candidat loolu moom parti bi si moom sax mandat non déggoolu ma keroog meeting bii wax naa ko ñëpp di ko dégg man li may yéene Taïf ak manquement yi Taïf am wax dëgg yàlla samay ambition war naa weesu maire fekkee man li may xeex lépp pour nekk maire Taïf bii moo tax pour dimbali askan Taïf su ma jotee mairie bi dama koy tongtongee samay intérêt bopp laa koy jëli parce que Taïf li fi nekk ci ay taar li ci nekk ci ay manquement ci l'employabilité des jeunes fan yee jël naa am na ñu ma jël kudd loolu mos am Taïf mosoo dégg kuñ ne jël nañ ko ab liggéey muy liggéey ci état bi ñi fi jaar ñëpp jël nañ presque 10 personnes ay doomu Taïf lañ ñi ngi gagné seen salaire dignement avec fierté mais loolu suñu ab taxawaay la barki démb fii 21 paires mooy la séddale yu ànd ak paire ba ak 21 bal may ko jeunesse Taïf li ma dépassé tournoi jege na presque 1.200.000 te auma parce que auma dara. loolu liñ doon bañ rek di jël te falu ba pare di jël seen ay nit di leen placé. dama lay expliqué dama lay wax poste de santé bii nekk suñu ginnaaw def naa fi benn consultation gratuite yow ñoo nga couvrir ko. waaw indi naa presque ñaar fukki médecin ak juróom. ñoo xam ne nii ay urgentiste la ñoo xam ne nii vraiment seen xarañte dafa am ci wàllum médecine. opéré nañ ci bërki démb rek 17 personnes yoo xam ne nii dañ leen opéré ak cataracte kenn ku nekk 305 mille nga waroon fay normalement. dans l'ordre normal des choses ñu def ko gratuite. indi naa presque lot de médicament lu toll ak 2 millions. indi naa matériel médical boo xam ne nii jege na presque 5 millions. loolu lépp ci ban taxawaay suñuy taxawaay lañ am loolu mos am Taïf. mosoo gis benn parti politique bu nekk Taïf buy def activité sociale yooyu. gis nga ko fenn mais loolu nag mooy jubal c'est-à-dire ñu dañoo am benn vision bu ñu defee la politique. te loolu yi nag la askan Taïf di xaar si ñun. ñun kay dañuy ñaan yàlla bu ñu leen recevoir yaakaar gi ñu am si ñun heure bu ñu yeewoo yàlla nañ ko gis si ñun. loolu képp la temps baa ngi dem dégg nañ Karim gi fan yi mu wax ne assemblée bi nga xam ne nar nañ ko gis moo nar a pire bi fi amoon parce que ay député taalibe lañ fi nar a gis. ñoo xam ne daanaka dañuy jaamu rek waa ji
loolu mel noonu moom lañ doon bañ ci 14e législature bi jaar. Abdou Karim sama grand la kooku sama waay la. moo xam nga sa tànk da nga koy bank tànk da nga koy bank maa nga tàllal ko. gis nga ñun fekkee bëgg réew mi kenn gënuñoo bëgg réew mi fekkee activisme fekkee sacrifice fekkee don de soi Ousmane Sonko mooy héros bi. moo jël raw gàddu gi ci côté boobu. Ousmane Sonko li ñu ko def amul kenn kuñ ko def taxawaay bi mu am nag képp kuy nit nga nekk borom xel war nga ko taxaw jàppale ko gis nga critique yoo mën a lool mais solution moo gën a jafe. président Ousmane Sonko ci référence bi xam ne nii 2050 la jëm ak ñun li mu jot a teg si suñu loxo ci 6 mois yii wala 7 mois yi xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye wan na ko Sénégal yi ci la bonne gestion ci la réduction des comptes ci la rationalisation des dépenses de l'État sur la politique autrement loolu comme dëgg dara du doy gis nga toog fee di critiquer dafa yomb trop. mais nag suñ la mettre dans l'épreuve pour nga indi solution loolu yi la ñu xaar moom la ñu xaar Diop Taïb moom la ñu xaar Cheikh Thioro moom la ñu xaaree Bayna Gueye moom la ñu xaaree keneen ak keneen ak keneen moom liggéey bi muy def dafa yomb trop. toog di critiquer toog di contester loolu dafa yomb. mais li mu wax tamit est-ce que du dëgg mënuñu xaar ay député yoo xam ne dañuy obéir waajal lu mu leen def loo mu def ko. xam nga man c'est que li ma jaaxal ci kooku nga tudd noonu mooy moom lan la defar Sénégal gi mooy gis ni nit ñi dañoo xaar moo la waaw may ma àggale fekk tur kaso Guy Marius Sagna ko ëpp MD Guy Marius Sagna mi ngi ci 14e MD mandat dépôt 14 mandat dépôt kon loolu moom nañ ko tegee nee de côté mais xam nga su ñëwee defar Sénégal Guy Marius Sagna soo toogee mën ngaa wax yow yaay li ma sa bopp de Guy Marius Sagna def na lii ngir réew mi lu concret loo xam ne mën nga koo làmb xeexal na nit bañ fay seen salaire xeexal na nit bañ cotiser ainsi bu ñu leen tegal xeexal na waa Ziguinchor xeexal na nangam xeexal na phosphate bi xeexal na contrat nangam bu ñu renégocier ko institut soo waxee Diop Taïf nga ne Taïf jëmb na fa ay garab soo waxee Diop Taïf nga ne dans le domaine sanitaire am na lu mu fa def ci donga daara yi ci wàllum sport et culture loisir explique yooyu loolu yi la Sénégal yi xaar si ñun mais critique rek loolu amul benn sens loolu Sénégal dañ ko dépassé te nag gis nga lépp loo xam ne da nga ko daan def Sénégal di la tàccu tey nga ko def Sénégal di la saag di la sànnee xeer war ngaa xoolaat sa bopp c'est que loolu mooy problème bi ñun li ñu xaar si ñun mooy solution Sénégalais yi 60 ans de malheur yi ñu dund 60 ans de galère yi ñu dund 60 ans de l'impérialisme bi ñu dund lan la ñu xaar si ñun mooy des réponses concrètes et réponse concrète nag mooy faire émerger ce pays mooy ñu corriger l'injustice sociale bi xam ni dañ ñu ko teg te loolu yi le président Ousmane Sonko koy def loolu la Bassirou Diomaye Diakhar Faye def loolu yi tax Sénégal yi wóolu leen ba jox leen score bu extraordinaire bi à travers les législatives man nag li ma doon laaj Abdou Karim Gueye mooy lan mooy sa cër lan mooy sa wàll ci li Ousmane Sonko def lan la ci def loolu rek moom laa koy laaj Abdou Karim grand yow laay wax sacrifice Ousmane Sonko def ba fal Diomaye sacrifice Ousmane Sonko def ba gagné élection législative yi sacrifice Ousmane Sonko def ba Sénégal yi jox bopp sacrifice Ousmane Sonko jox ba Sénégal yi def yaakaar ci moom loolu yi lan mooy sa wàll yow loo ci def loolu laa koy laaj. yan xeetu député lañ mën a xaar ci législature bii di ñëw yan façon député dégg nañ Ousmane Sonko mu ne dafa bëgg a révolutionner assemblée nationale buñ ko xoolee mën a xam ne beneen assemblée bu bees am na fi ban yan façon député lañ mën a xaar ci assemblée bi. waaw mais xam nga des députés dignes de ce nom des députés du peuple pas un député du parti pas un député personnel député boo xam ne nii sa poste ak ngay calculer député yi ñu bëgg mooy député yoo xam ne nii dañuy représenter seen peuple dignement loolu la Ousmane Sonko wax loolu la Amadou Ba wax Ousmane Sonko daf ñoo yàggal faire rêver te nag population bi wax dëgg yàlla yeewu nañ Amadou Ba Pastef Thiès Amadou Ba men kala bi ñu ko laajee Amadou bi ngeen bëgg a créer def ko seen opposant bopp sax. waaw mooy suñu opposant nag loolu yàlla def nag léegi gis nga ñun soo xoolee ci liste Pastef les patriotes c'est le Sénégal en miniature c'est la première fois nga gis dans l'histoire politique du Sénégal ñu investir benn handicap boo xam ne dafa gumba dafa silmaxa gisul te pourtant Sénégal la bokk ñun dañ leen délaissé woon dañ leen marginalisé woon nga gis ay doomu daara ñoo xam ni jànguñ tubaab alxuraan lañ jàng ñu def leen ci liste dañuy jàll dañuy nekk ay député si biir liste yi da ngay gis ay jelman ay anciens détenus politiques ay Maman Amidia loolu kon dafa rendre un hommage extraordinaire à travers la résistance que la jeunesse a menée mooy les martyrs ci liste bi rek ngay gis ñoo xam ne nii ay commerçants lañu ci liste bi ngay gis ñoo xam ne ay chroniqueurs lañ ay journalistes ci liste bi ngay gis ay juristes parce que le procureur Aliou Ndao mi ngi ci. ci liste bi ngay gis ay avocats ay médecins kon variété boobu moom moo représenté le Sénégal ñun suñu liste
niñ ko tëggee da ngay xam ne Ousmane Sonko xoolu intérêt boobu mais intérêt Sénégal la xool te président Ousmane Sonko dafa ñu wax lu am solo da ne 2024 su ngeen ma falee na ngeen ma marqué à la culotte na ngeen ñu surveiller comme loo cible fa loolu la utilisé woon loolu la patriote def démocrate soo ko bëggee ñëwoon ci Pastef les patriotes Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne fi kenn fii chargé de mission xaw ma ab directeur patriote dañoo taxaw na ko d'accord uñ ci mais loolu gis nga ko ci beneen parti si Pastef la am loolu yi nag damaa jàpp ne ñun dañoo war a jàppale ñooñu ne pour ñu réussir président Ousmane Sonko projet bi c'est au-delà même de l'image de Ousmane Sonko wala la personne de Ousmane Sonko mais projet bi dafa laal l'avenir du pays l'avenir de la jeunesse sénégalaise mooy ñun d'ici 10 ans suñu doom yi dañuy màgg d'ici 20 ans sama doom paalaay day màgg laaj ma papa loo doon xeex papa lu tax nga dugg kaso gis nga sama doom bii biñ may def mandat dépôt bi muy juddu sama ginnaaw lu juddoo ñu génn ko sama ginnaaw maa ngi rëbës sama doom bii nii kii d'ici 10 ans d'ici 15 ans dañ koy raconter histoire boobu naka yow sa bi ngay judd sa papa fekkewu ko bi lay génn sa papa fekkewu ko waaye léegi nag mo damay laaj yow papa loolu def bañ tëj la est-ce que yaa ngi comprendre léegi nag li ma koy wax mooy yaa ngi nii soo feebar da ngay faju gratuitement soo bëggee jàng da ngay jàng gratuitement est-ce que yaa ngi comprendre soo bëggee liggéey soo bëggee def nangam soo spécialisé nangam soo amee diplôme nangam xëy ngay liggéey ngeen mais ñoom loolu lañ nag la ñuy xaar si ñun président Ousmane Sonko nag loolu moo tax ñuy sonn patriote yëpp loo tax ñuy sonn c'est-à-dire d'ici 10 ans d'ici 20 ans la génération future danañu laaj yéen lan moo tax ngeen no sonn c'est que loolu la dama ne ñu dañu am rendez-vous ak histoire te sama maam Cheikh Amadou Kane dafa waxoon tant qu'il y a l'histoire toute vérité est partielle la vérité est à la fin de l'histoire waxoon naa la un jour suñu interview bi ma daan def ak yow boobu Macky Sall mi ngi fi au temps de Macky Sall néew naa la suñu rendez-vous ak Macky Sall jeexagul histoire bi jeexagul mi ngi war a jeexee 2024 ñun nag suñu rendez-vous ak le peuple sénégalais mi ngi war a jeex 2050 parce que référentiel bi loolu la mais d'ici 2050 d'ici 2019 dañoo war a rendre compte bilan la ñuy laaj te incha allah bi danañ présenter le peuple sénégalais un bilan positif parce que wane nañ ko ci taxawaay wane nañ ko ci wax wane nañ ko ci parcours te loolu nag mooy définir la une personne politique c'est-à-dire gis nga l'homme politique président Ousmane Sonko ko wax ci la livre solution dañ ne l'homme politique lii moo koy caractériser c'est-à-dire son discours et son parcours zéro faute discours am est inchangeable intact soo ko xamee ci opposition ba nekk au pouvoir Ousmane Sonko amul lenn ku mooy nit ku ñu vaar loolu yi nag genre Abdou Karim Gueye yi genre keneen ak keneen ak keneen xam nga li ñu xaar si ñoom moo ñu jàppale Ousmane Sonko ba mu réussir loolu képp la ñu xaar si ñoom. seen opposant yu radical yi ngeen amoon dans ces derniers mois. ci mel ni waa Sàmm Sa Kàddu ñoom Barthélémy Dias ñoom Bougane ci suñu Moustapha Sy bi nga xam ne mi ngi leen doon jox rendez-vous le 17. ñooñu noonu ñëpp c'est après victoire bi lan lañ mën a xaar seen diggante ak ñoom. président Ousmane Sonko keroog dafa waxoon bi muy dalal artiste dañ leen gars yi ñu ngi cëpp dañoo bëgg ñu tëj leen te kenn du leen tëj. après le 17 ñun ñëppay noppi. loolu am na wala amul. maanaam gis nga. gañe nañ gañe gu leer naññi. ku ñàkk jom nag soo la neexee mën nga continuer taral yor say rajo takk di wax mais Sénégal yi ñoom gëmmuñ nelawuñ xam nañ baax li ñuy wax. gis nga président Ousmane Sonko liñ naan mu jaddi la Ousmane Sonko mu barak la. mu barak mooy lan mu barak mooy ko tedd. ci politique. keroog wax na ko ci leeral ci meeting Mbàkke nee na mu jaddi soo ko déggee Abdou Guèye di ko wax nee na dafa ñëw pour yeesal lan taxawaay bi xam ne nii politiciens tàmmaloon nañ ko di ko wan Sénégal yi. ci changement radical. ci côté yëpp nag. waaw gis nga fu mu toll nii ku yeewul à partir de 17 dootoo yeew ci àdduna nañ gëm ni yàlla def loolu rek la. président Ousmane Sonko bëri ko ci mbatal parce que félicité nañ leen ñoom ñëpp. waaw mais xam nga li gëm ni yàlla def mooy nga ànd ak moom liggéey Sénégal loolu mooy suñu ndam moom laa doon wax léegi sama wax ci mbiru Abdou Karim Gueye suñu ndam ñun mooy la génération future suñu laajee Diop Taïf bi Ousmane Sonko di xeex bi Ousmane Sonko ñu koy torturer Ousmane Sonko bi ñu koy séquestrer Ousmane Sonko bi ñu koy tëj bi ñuy rey 80 et quelques personnes di tëj presque 2000 et quelques détenus yow papa lan moo nekkoon sa taxawaay c'est que loolu la réussite boobu bëgguma man sama doom. borom Dakar foo leen ko jaar. non borom Dakar soi-disant borom Dakar président Ousmane Sonko da ko wax na ko maal def maire mu weetu ko. ah tey lan lay wax. man nee naa leen loolu du combat gis nga yàlla xam ne président Ousmane Sonko sax su duggutoon Dakar Ndiaye. mel ni Abbas Fall képp Barthélémy Dias mënut a gañ benn bureau de vote Dakar loolu dama ko yàgg wax.
yàlla xam ne toog naa wax daal élection yi fay bor la woon tamit dafa leeral lu bari te ñu doon wax naan Ousmane Sonko Sénégalais yi commencé nañoo génn ci moom ñii di wax naan ful bi léegi ki ñu topp mooy Bassirou Diomaye Faye di créer loo xam ne mel na ni daal ñenn ñi ngi doon wax naan seen diggante ñoom ñaar rafetatul woon. ba waral Ousmane Sonko loolu moo ko metti ba mu bëggoon a dem assemblée nationale yooyu xeeti wax nga xam ne dégg nañ ko fii dans ces derniers mois. en tout cas Sonko mooy Diomaye Sonko daal moom daal lu wér la moom te lu may feddali askanu Sénégal ni leen ñoom ñaar ay seex lañ. waaw ay seex lañ ay siamoo lañ loolu nag ku xam siamoo rek war nga am maanu seen diggante soo ci mënta wax lu rafet maanu ci parce que ànd la ba xam ne ñoom bañ a ànd fekkewoo ba ñuy tuddante doom fekkewoo ba mu koy jënd ay xarit tabaski fekkewoo kon wax dëgg yàlla képp ku ci mënta wax lu rafet maanu seen diggante. Sonko moo Diomaye di Sonko googu comme que président Ousmane Sonko moo ko créé te ba mu koy créé boobu fekkewuñ te yàlla nag mi ngi ñuy suturaal. nee naa la ñi yor seen socc di socc pour xaar reey du am mukk ci àddina président Ousmane Sonko duñu mës a décevoir président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kasaalika duñu mës a décevoir léegi nag lenn mën naa la ko wax mooy dégg naa benn waay xawma ab kenn xamul lu mu doon mu ne président Ousmane Sonko dafa war a nekk président assemblée nationale loolu mooy indi stabilité ci réew mi ma koy wax xawma Alioune Tine la xawma bëgguma sax turam ñun suñuy xalaat mooy xalaat Ousmane Sonko suñu gis-gis mooy gis-gis Ousmane Sonko bëgg-bëggam mooy suñuy bëgg-bëgg lu mu wax noonu la lu mu def noonu la foofu laa yem ak moom ñun amuñu xalaat. waaw balaa maa jeexal Diop sa commune bi nga xam ne moom mooy commune bu Taïf am na vidéo bu ñu fi gis mu génn. vidéo bi ay machines yoo xam ne ñu ngi koy nangu ci benn kër chef de village ñuy wax ne am na ñu ko jiñ sax Aliou mais Aliou ko doon def mais ci ginnaaw bi tamit xam nañ ne ci commune bu Taïf ci la bokk. vidéo yooyu nga xam ne leader boo xam moo ko def fii nangu ay machines yu joxoon ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay ñu jàppoon ne boog dinañ ko voteel loolu tamit lan nga ñu ci mën a leeral. bon loolu moom bon bëgguma cee sori wax dëgg yàlla parce que nag Taïf moom ñun dañoo bokk ndey dañoo bokk bàyyi dañoo yéeneente jàmm te man nag fi ma jaar ak samay discours li tax waa Taïf jàpp ma li tax jeunesse Taïf jox ma nopp. dama ñëw ba fii di ko leen trahir leen mooy nga xaar ba malheur nit ki nga ci profité wu pour enforcer ko man loolu dama ko def te Ousmane Sonko jàngaluñu loolu aussi nag. malheur nit comme ça nit ki nekk situation malheureuse nga koy jéem a enforcer encore di ko jéem a gën a dugal si kàmm gi loolu dama ko def parce que loolu bokkut ak jaamu yàlla bokkut ak li ñu woote ñun si politique. ñun politique duñ ci bàyyi ba occasion jot ñu profité ji bëgg a assassiner nit ki loolu duñ ko def bon. rafet luñ ko nag mais kenn ku nekk si gis-gis la bon depuis démb ba léegi ay journalistes ay patriotes partout dans le monde ñu ngi may woo téléphone di mu wax ne ma loolu am nu mu mën a nekkee dégg naa su commune la nekk expliqué man nag sama wargaar xam nga mooy lan mooy li ma diggoon askan wi ma nekk ci c'est-à-dire seen i bëgg-bëgg ñooy samay bëgg-bëgg seen i jafe-jafe suñ ma ko waxee dama ci war a dox ba satisfaire leen loolu yi nag la askanu Touba Naba di xaar ci man la askanu Bayla di xaar ci man la askanu commune Taïf bépp di xaar ci man soxla googu ñu am muy machine wàllu machine incha allah fépp foo xam ni daal joxe nañ fa alal ñu récupérer ko ñun en tant que patriote danañ def tout ba delluwaat leen alal jooju parce que loolu moo tax ñu doon politique. ndax du moom joxe na machine yéen tamit ndax du da ngeen leen a suufu am fu ngeen jaar ak ñoom ba waral promesse yooyu nga xam ne jàppoon nañ ne dinañ ko defal muy vote te it dégg naa ay résultats yu xaw a doy waar la ma jëlee te foofu yéen a leen fa gañ. loolu tamit dina yomb trop nga jékki-jékki taxaw fii rek ne malheur nit ki du ma ci profité mais tamit ñi nga xam ne ñoom la loolu dal di nga leen assister tamit du ñàkk ne dem nga fa wala nga jot leen téléphone. non ñoom woo nañ ma dëkk boobu woo nañ ma wax dëgg yàlla te dëkk boobu dama leen di jaajëfal di leen sant waa Touba Naba Cissé di sant sëñ bi di sant Mor Gadiaga mi xam ne moo ñu fa nekkal vraiment. di leen sant bu baax a baax Xaadim Gadiaga ñoom ñëpp maa ngi lay rendre un vibrant hommage si taxawaay bi ñu am parce que joxuñu leen 1 franc. dëkk boobu yaa su ma jiwoon 15000 francs lañ fa financé si campagne bi 15000 francs 15000 francs lañ leen jox si campagne bi bon dépense yaakaar naa su ma jiw est-ce que joxuñu leen sax 20000 ko ba joxuma 10 000 francs foo xam ni état mi ngi leen daan jox 50000 kon dëkk boobu jàpp gi ñu jàpp téye gi ñu téye du alal àddina joxuñu leen tiset joxuñu leen cap joxuñu leen machine waaw gis nga loolu te bi ñu waree choisir dañoo xool leen amal njariñ mooy dañoo choisir Ousmane Sonko. à la place des machines
machine yi xam ni presque li muy jar mën na ça tourne autour de 400 et quelques mille kon loolu yaakaar gi ñu am si ñun daal laay wax yàlla bu mu tas yàlla nañ leen gën a taxaw yàlla nañ leen gën a jàppale ndam lii ñu am aussi barki dem yàlla nekk li gën ci commune Taïf mais di wax daal population Touba xaaral wax rek li nga bëgg wax du ma ko wax xaaral wax rek xam nga loolu am non bàyyi ma xam nga loolu am waaw même wax politique bi dem feneen ak feneen gis fi ay leader politique fi nekkoon ñu daan financé ay millions ñenn ñi sax ñuy estimé naan ñi est-ce que dugaluñu ay milliards ci campagne te bu ñu leen gagné dañuy am fair play dem toog mais ñu gagné la ngay dem di nangu ji machine ak yooyu tamit loolu nag non xam nga élégant xam nga commune Taïf moom ñu dañu amoon chance boo xam ne dañ ko doon relever ab défi mooy Birima Mangara nekkoon na fi amoon na fi doole lool Ablaye Sylla aussi amoon na fi doole lool parce que Ablaye Sylla sax moo fi jël deuxième loolu am nga après ñu am ak président conseil départemental xam ne moo doon jàppale Ablaye Sylla dëkk fii Taïf ñu bokk bureau de vote yombul woon quoi yombul woon parce que ñu bari sax gëmuñu woon loolu ñu bari gëmuñu woon ne dañuy gagné yàlla xam ne loolu ñu bari dañ ma doon woo naan ma da ngeen di ñàkk élection yi parce que population Taïf dañ naan seen doom la ñuy wooteel yow suppléant la ñuy defal tey investir na ñaari doomu Taïf kenn ki mi ngi nekk 5e position ñaari ñëpp 5e position lañ nekk su ma jiwun si liste yi si ñaari liste yi bokk mooy liste Birame Manga Ablaye Sylla te ñu amuñu woon dara ñun joxuñu ñu dara amuñu woon benn moyen mais peut-être nit ñi wóolu nañu am nañ yaakaar si ñun mooy taxawaay bi ñu am ci dëkk bi ak diñ jot a def ci dëkk bi mu doy leen parce que dëkk boobu di Daaru Min Touba na ba ay garab laa fa jëmbat ay garab képp laa fa jëmbat mooy seen école maa leen jëmbatal ay garab penc maa leen jëmbat ay garab da nga fa dem dañ la ko wax loolu képp laa fa def à part ça amul leen lu ma leen digga amul leen loo xam ne jox naa leen ko kon daal mooy yaakaar googu daal yàlla bu mu tas di leen encouragé nag parce que gis nga nit da ngay am dignité gis nga population Sénégal laa wax du ma ne population Taïf dañoo yeewu léegi kenn mënut leen nax c'est-à-dire nit ñi mën ngeen jox alal de dañ koy jël waaye su vote jotee moom vote utile la ñuy def loolu moom moo am solo président Ousmane Sonko bi mu dikkee rek 2022 dafa wax lu am solo ma bàyyi ci xel bu baax a baax mu ne yeew gi Sénégal yeew département Mbacké waru cee jël ndaare département Mbacké dafa war a nekk dans les devant parce que li sos fii ñu nekk tey sëñ Mouhamadou Moussa moo sos dëkk bi mu koy sos ci dignité la tegoon ak le travail ak indépendance intégrité moo tax mu jóge Touba ñëw bu fi ay kilomètres mooy moom boppam dëkk bi li ko sos mooy jaamu yàlla liggéey waaye nag ku wax jaamu yàlla wax nag dignité soo amul dignité mënoo jaamu yàlla léegi population bi suñ defee noonu population Touba na ba suñ réagir boobu réaction rek da nga xam ne ñii la Cheikh Moustapha jëmbatoon si dëkk bi mi ngi ci. est-ce que trahison. non du trahison parce que xam nga tax du trahison mooy ki la jox loolu dafa am lu mu doon xaar ci yow. te nag élection dañ ne kenn ku nekk da ngaa libre woote kala neex kala doy. ñoom peut-être Ousmane Sonko moo leen doy Birame Mangara doyu leen Ablaye Sylla doyu leen. foofu daal laa mu ne parce que xam nga tax ñun dañoo tuuti de sorte que wax ji ñaaw ji jëru ko fi man nee naa la. damaa bëgg indi beneen politique beneen façon de faire la politique loolu ñu Ousmane Sonko jàngal nee naa dama xaar ni ki am ay jafe-jafe mu koy avancé. mooy leader bi ku leen jege woon la am na ñuy wax ne sax bokkoon na Pastef. loolu moom en tout cas la ku ñu yàgg jàppale wax dëgg yàlla jàmbaar la aussi nag. ku baax la ku ma yàgg taxaw la aussi ci activité sociale yi muy def yëpp da ci daan jàpp wax dëgg yàlla en dehors de la politique sax da ci daan jàpp waaw nit nag moom wax dëgg yàlla da ngay wax sa kéem sa aqulaay taxalaa li nga xam ci nit ki man lu baax laa ko xamal wax dëgg yàlla waaw foofu daal laa mën a yem ci côté boobu sama yaay la sama tante la ay doomam it samay wóolëre lañ ay doomam it dañ ñoo faral ñun ak njabootam dafa am ñoo xam dañ ñoo faral am njabootam dañ ñoo jege sama tonton borom këram it ma xam taxawaay mu amu ci projet Pastef loolu la quoi loolu tax lu ñaaw xaju fi daal te loolu nag nekkul sama cër parce que na xam nga suñ demee ba ne commune Taïf yaa ko jiite nga nekk coordinateur bi wax dëgg yàlla da nga war di rafetal parce que politique jëru quoi politique day jeex yàggul quoi loolu tax nañ ñun nañ jiital iman ci li ñuy def rek nañu roy Ousmane Sonko rek duñ wax lu ñaaw duñ ko jëfee duñ ko jege loolu rek mooy li am solo. fi may jaaxalee PDS sàkku ñu annulé li nga xam ne moom mooy vote yi nga xam ne moom moo am Touba. waaw PDS daal damay wax suñ ko annulé ñu commencé waat acca dañ ko def dimanche bi dañ tëggaat lamb ji. nga annulé moom élection bu ñu fi amoon. mais kon nag xam nga kon nañ muñ loolu mooy problème nañ muñ gis nga Touba moom dama lay wax département Mbacké sax laa lay wax. département Mbacké naa li ñu bàyyi Ousmane Sonko moo koy jëf nit ñi gis ko mais ay wax Ousmane Sonko li ñu koy bàyyi li koy département Mbacké bàyyi moo koy jëf ñu gis ko mais ay wax xool liste yëpp daanaka ay Mbacké ñoo nekk te de liste yi département bi yëpp ay seet Sëñ Tuubaa lañ ko def gis nga kuñ naan sax moo defar barabu Sëñ Fallu damal la barabu Sëñ Tuubaa soo ko defoon sax jamaa élection ñëw Ousmane Sonko taxaw fee laaj ka defar barabu Sëñ Tuubaa jamaa taxaw fee laaj barke Seexalu Xadim askanu département Mbacké bépp Ousmane Sonko la ñuy wooteel loolu nag da koo def si nit ñi
c'est que loolu mooy problème nee naa la homme politique ñaar yi ñoo koy caractériser discours ak parcours Ousmane Sonko li mu wax dafa day département de Mbacké li mu jëf nag waxalu mu ko léegi nag pour ñu bàyyi ko fi jàppaat keneen da ngay wax li mu wax wala nga wax lu ëpp li mu wax wala nga jëf li mu jëf wala nga jëf lu ëpp li mu jëf te nag loolu moom yàlla sàkkul nit ku mel noonu moom comme wax ma ne yàlla du ko sàkk ku mel ni Ousmane Sonko wax ma ne yàlla du ko sàkk de mais fu mu nii daal là où je pars gisaguñ nit ku mel ni Ousmane Sonko loolu tax nag département de Mbacké moom peine perdue la dañuy sonn seen bopp rek gis nga jeunesse bi nee nañ 75% moins de 35 ans ñoo ànd ak Ousmane Sonko moins de 35 ans yi fii ak 50 ans incha allah rabbi ñooy fas yéene aar projet bi taw Ousmane Sonko jàppale ko ba li mu bëgg Sénégal day am. tàggoo wala ñu jeexal. waaw tàggoo gi may tàggoo daal mooy président Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye na gën a jàppale département de Mbacké na gën a gëstu département de Mbacké surtout le leader incontesté du département Serigne Cheikh Thioro honorable député nañ ko gën a taxaw nañ ko gën a jàppale gis na projet bi su amoon ñaari Serigne Cheikh Thioro billaahi Ousmane Sonko kenn du ko woo wala kenn du soxla moom audience di ko wax ay soxlay boppam nañ ko xam bu baax a baax Fallou li ma wax nii mën nga ci seede yéen journalistes yi gis ngeen li Cheikh Thioro liggéey ci département bi ci durant ces 3 ans là Cheikh Thioro mi ngi ci détenu politique yi Cheikh Thioro mi ngi ci ñi nga xam ne nii dañoo woy ñàkk wala woy lomp yi waaye wala aji dimbalekat yi wala aji xam dañoo soxla ku leen dimbal yooyu yëpp Cheikh Thioro mi ngi ci inondation yi Cheikh Thioro mi ngi ci politique départementale man mi en tant que coordinateur activité mi def yëpp moo ciy sóobu du ma ne mooy def lépp mais xaaj bi moo koy def man li ma jot a def ci départ ci commune Taïf wallaahi ndimbalu Serigne Cheikh Thioro moo tax mu am loolu yi nag jàngal la xam nga jàngal mooy la moo nañ ko jox këddaam ñun département Mbacké dañoo gëm ni ñun Cheikh Thioro su amee ñu am man loolu laa gëm keneen nag la nga xalaat soo yeboo nga xalaat ko man président Ousmane Sonko moo ma boole ak Cheikh Thioro pour mu ànd ak moom di politique ba ma ko waxee ba léegi ànd nawul lañu ànd ma ak moom ci dignité lañ ko teg ci honneur mais yàlla xam ne ne si Cheikh Thioro chaque jour ko jëfee day gën a fidélité day gën a wan ne lañ Ousmane Sonko boole woon ba léegi moo nekk ci man man nag loolu yi wax dëgg yàlla dama koy magnifier di wax yeneen leader yi parti bi nañ jëm ubbeeku mel ni Cheikh Thioro mel ni Cheikh Thioro nag yombul ndaw la ñu ko mag rek ñoo nekk ci parti bi mais taxawaay bi am ak responsabilité mi jël suñ ko ci royoon yàlla xam ne ne projet Pastef boo xam ne 50 ans mais 100 ans dana ko am ci département de Mbacké loolu moom dama ko gëm loolu yi nag ba tax na damay jaajëfal bu baax a baax Pastef Taïf di leen sargal parce que man Diop Taïf mënuma dara sama bopp Pastef Taïf Fallou biñ ma tëjee mu fekk ma rëbës ñu def levée de fonds ginnaaw Touba Mbacké Pastef Taïf moo jël 3e amul benn levée de fonds bu ñuy def amul benn levée de fonds si ñetti levée de fonds yi Pastef Taïf jël 3e te man du ma maire du ma député amoo benn responsabilité poste boo xam ne nii weer wi de damay am fay salaire te pourtant ay maire ñoo nekk ci département bi nekk bokk Pastef am na ay député ñu nekk ci département bokk ay Pastef mais seen coordination à part Touba Mbacké kenn ëppaliwu ma ci taxawaay ci wàllum financement ci wàllum lépp nag ci wàllum sacrifice ci wàllum doon soi du question dam ñuy ndamu du question dañuy kañ suñu bopp parce que comme li Cheikh Thioro wax rek gis na ñi moom ngërëm ñi moom sant ñi moom honneur ña nga Almere tëdd mooy les martyrs kon fii kenn du fi star Ousmane Sonko mooy star mais encore une fois nañ gën a dolli gestu département de Mbacké ci ay nomination dañ ko soxla man mii di wax ak yow fu mu toll nii yàlla xam na ne suba war naa taxaw ñetti malade ñoo xam ne ñoo ñëpp dañoo feebar ay cas social bari nañ fi mais loolu ñan ñoo leen taxaw kan lañ ko yaakaar man nañ ko yaakaaree su ma amul damay woo Cheikh Thioro ne ko diw ak diw ak diw dañoo soxla nangam machine yaa ngi mais ñëpp ñu ngi may woon nañ la war a jëndal 7 machines yi ñu nangu ci àll bi dañ ko war a dem jëli dañ leen war a utal bokk ay machine kan lañ ko yaakaaree man lañ ko yaakaaree de kan laa koy wax samay am di jàmm laa koy wax plus particulièrement Cheikh Thioro parce que loolu moo fi ne leen amu fi ñun yoruñ parti boo xam ne dañuy guutaan naat wala dañuy jox ay milliards ñu koy séddoo amu fi mooy li ma la wax ne ñoo finance suñu campagne kon loolu daal encore une fois maa ngi sant bu baax a baax Pastef Taïf di sant nag kilifa diine yi di sant la diaspora Taïfoise muy Mody Assane Ndiaye tonto Jébb Sylla Abo Lo Omar Sène ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen jaajëf di leen gërëm les étudiants ressortissants de Taïf ñi nga xam ne ñoo nekk Dakar gis nañ vraiment mobilisation bi ñu def ñoo ñu ngi leen sant bu baax a baax di sant la jeunesse de Taïf mais Pastef Taïf muy Mosib Gas Mbow Magui Pastef Moussa Sène Sidi Diop Amdi Lo mi yor massification Khadim Seck mi yor trésorerie Khadim Dieng Cheikh Mbaye Sëñ Kanté Serigne Niang GPS Thian xam nga ko baax sa xarit vraiment amu seen fay ñun nag
ndam li nga xam ni dañ ko liggéey nañ ko fàtte. bépp sacrifice bu ñu def ci projet bi mettre nañ ko au passé wala conjugué nañ ko au passé ñun li nekk dans les devants moom moo njiiteel. c'est-à-dire am na leneen loo xam ni mi ngi suñu kanam te incha allah loolu dañ ci war a am ndam loolu nag dañ cee xaar waa Taïf képp dans les ensemble. di leen wax rek Taïf duñ leen mës a war lépp lu ñuy def wala seen yitte moo suñu yitte seen bànneex moo suñu bànneex seen noflaay moo suñu noflaay mais seen malheur aussi moo suñu malheur. te lépp loo xam ne dañ koy def pour ñoŋal nit seen nekk rek danañ ko def incha allah ci volet yëpp nag xam leen ne Diop Taïf sonn gi muy sonn askan Taïf moo tax ñuy sonn mais suñu intérêt bopp taxul ñu sonn di sant bu baax a baax nag IYAT TV di sant aussi vraiment Buzz 221 ak Info 7 parce que dama ko yàgg wax dama ne képp ku ma fekk Taïf rek di sëltoo ma dara te yow IYAT TV du tey nga ñëw Taïf bi mooy ñeenteel yoon nga ñëw Taïf wala boog sa juróomeel yoon parce que sama activité sociale yaakaar naa couvrir kon daal di sant ñëpp di sant nag aussi sama am di jàmm yi nga xam ni ñi ngi nekk ci état bi lu ci mel ni ay directeur bon mënuma lim ay tur parce que dama ci bëri ay xarit lu ci mel ni ay ministre dama ci bëri xarit mais en tout cas daal Cheikh Thioro honorable député man li ma gëm mooy cër bi département Mbacké am nañ ko jox nañ ko pourquoi pas mënuñ ko fal président Assemblée nationale parce que président Ousmane Sonko dafa wax rupture la une autre façon de faire la politique politique amatul ay kii moo jàng tubaab kii moo jàng Alxuraan wala ñu marginaliser benn groupe man damaa gëm ne président Assemblée nationale suñ ko joxee dana ko assumer dana remplir fonction bi loolu laa gëm war nañ jox ko président groupe parlementaire man loolu laa gëm parce que doole ko mooy doole département de Mbacké ginnaawal ko mooy ginnaawal département de Mbacké loolu képp la ñi ngi yemal foofu kàddu yi di sant ñëpp di jaajëfal ñëpp jërëjëf gërëm di ko sant moom tamit Mohamed Lamine Bara Diop nekk coordonnateur Pastef Taïf waaye nekkoon suppléant ci liste yi nga xam ne moom mooy liste départementale bu Pastef fii ci département bu Mbacké moom la ñu amoon tey doon waxtaan ak moom yaakaar naa ne waxtaan bu am solo am nañ ko yu bari tamit leeral na ko. am na benn information bu bëgg a jàll sax xam naa maa ngi ci invité. case tout petit bi ak école maternelle Serigne Cheikh Guène Fan bi Soxna Xaar Ndiaye am na ay loo yu ma for yóbbu lu ci mel ni ay sac lu ci mel ni ay bidon lu ci mel ni ay couches. ak denrées de première nécessité ay omo saabu expliqué bëgg naa ko faa séddale. parce que loolu dañ ko bëggoon def mais suñ ko defee ci biir campagne ñu ne dañuy politique. te nag moom naa la wax ne dañoo bëgg a am beneen taxawaay wan nit ñi ne politique bi Ousmane Sonko wootee diine da cee lalu. mooy lépp lu ñuy def rek nañ ko def te yàlla tax nañ ut la voie du salut mooy ngërëmal yàlla. loolu moo tax incha allah ci semaine ci vendredi bii di ñëw bëgg nañ séddale ay sac lu ci mel lu ci tollu 200 sac ak ay bidon ak denrées de première nécessité ak ay omo ak ay saabu pour jox ko case tout petit bu Taïf bi. ak école maternelle bi nekk ci penc mi école Serigne Cheikh Guène Fan bi. loolu nag ñu ngi ci woo askan Taïf yëpp ak toutes les personnes de bonne volonté pour ñu réussir journée boobu. jërëjëf jërë ngeen jëf kon ñu jeexale foofu li nga xam ne moom mooy waxtaan bi joxe dig dajaw beneen yoon ci yeneen waxtaan incha allah.